jërë ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel seen bu mag bi di Actumedia exceete nañu ci Serigne Novar ci Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba nee naa leen faj aajo rek mooy yitteem tey nag waxtaan yu fasantikoo waxtaan yu yéeme te doy waar waaye waxtaan yu lambok xam-xam tey ji mbokk yi nee naa leen ci la ñu fas yéene nag daal di fas yéene dëgmal ak Serigne Cheikhouna Diop Serigne Novar waaye tamit waxtaanee combat royal ci diggante ki nga xamante ne moo di Sa Thiès ak ki nga xamante ne moo di doomi Parcelles jëlee di Modou Lo kii nee naa leen wax ci seet du dañ li saxaar waxi nopp sëriñ bi maa ngi leen nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziare di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziar ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ko wér noonu lañ ko ñaanal itam bépp kilifa ak diine ak sa ñam di xalifa rek ñëpp rek. jamono ji ñu génn nag ne def jotaay bi xawoon naa jafe. waaw ndax fekk ci ay xalwa yoo xam ne dañ cee nekk. ak ay liggéey jàmbur yoo xam ne daf lay tënk. dëgg la. moo tax tey sax noppeegun waaye ñu ne ñu jël ci suñu temps tuuti rek. waaw jox leen ndax ginnaaw ñi ñaa ngi xaar waxtaan wi. ak njariñ yi nga xamante ne si maanaam yàlla def na ne. waaw moo ciy bawoo. bu ko defee itam. kon noo leen sant bu baax di leen tuubal. waaw ci loolu. incha allahu taala. diir bu néew rek. waaw. dañ dikkee comme niñ ko daa defee. bu ko defee itam. waaw nooy sant sunu jigéen bu baax bu nekk fële ca Belgique ku jox maam Jaara Ñang. waaw maam Jaara Ñang. yàlla def ñu doon jëflante. tawfeex am ci. gannaaw bi sa laa door xam ne moom moo ko fi yónnee. waaye nag xeetu jëf yooyu boo gisee ñu koy tudd. waaw. nit day def lool su ko neexoon bañ koo def. dëgg la. waaw. te àdduna li ci ëpp solo. waaw mooy sàmm kóllëre. dëgg la. ñi ko mën nag bëriwut. dëgg la. sàmm kóllëre ñi ko mën bëriwut. waaw. ko koy Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba nee naa leen jëmm ji boo ne ko jàkk xam ni kii faj aajo mooy yitteem waaye ragal yàlla lool ci li nga xamante ne moo di mbirum ñaan yàlla Serigne bi tey nag nee naa la seet dama koy jël teg ko ne ndaxte résultat yu leer yi nga xamante ne yaa ngi ko ciy wane Sénégal gi yëpp gis nañu ko mais Serigne bi sama première question tey fi nga xamante ne foofu lay commencé muy télé Serigne bi télé ak garabu kattan yi nga xamante ni Serigne bi yaa ngi koy jox jaamu yàlla yi ñu koy utiliser di ci gis résultat waaye nag mu mel ne Ousseynou ak Assane damaa gis Serigne su bari yor ko nag. waaw xam ba xam la nekk ci biir de xam ko sëñ Modou. waaw. yàlla def ne wàllum paj moom. ci néew kattan. wala ndoxum siti. waaw wala hémorroïde. yàlla xam na ne du ma wax ne maa ko dàq ci réew mi. ndax loolu. waaw ñàkk a teg borom bi subxanahu wa taala fa nga ko war a teg la. dëgg la. waaye nag wóor na ma ba wóor ne. maanaam ci ñi ko dàq ci réew mi ci laa bokk. ndaxte sëñ Modou bi ñu taxawalee cabine bii di cabine Nourou Darayni. waaw. ginnaaw bañ ci defee ay gëstu. yu yaatu ci wàllum paj. waaw ci wàllu garab. waaw ci wàllu yi nga xam ne dañ koy liggéey yëpp. waaw. laataa ñu koy taxawal. dañoo xool ñoo xamante ne si biir nañu ne liggéey bii rek lañ jàng. waaw. ñu jël ko di ko ànd ak ñoom. ñii ci pajum wolof ñii ci pajum cosaan. ñii ci pajum nasaraan bi. waaw. garab googu na nga tudd muy ñaari seex yi. waaw. fi mu nekk nii pommade yi moom bari nañ. waaw waaw. ndax bi mu génneeg tey. maa ngi gis ñu bari. yi saa ñu yónnee ma compte ne ma ndax lii seen kii la. seen pommade la. lii du suñuy pommade. waaye li wér te wóor. waaw moom pommade bii. ci ñun rek nga koy fekk. ndax pommade bi sëñ Modou ñaari pommade la yoo xamante ne si. waaw. li ci ne ci xeetu garab. macha allah yàlla jëf tawfeex. la ilaha illallah. léegi nag maanaam mu nekk garab yoo xam ne ci anam biñ ko liggéeyee. moom maana la yombul ngay dox ba gis ko ci jamono jii nii. dëgg la. ndax ñu baree bari sax buñ ko xamoon. waaw. maanaam jëfin wa. waaw. da leen ko dul jaral. ndax it day am ñoo xamante ne si lu baree bari. coono ba muy laaj. waaw loolu la leen dul jaral. moo tax pour ñu am ci résultat ñoom du yomb. du yomb déedéet. ñun nag garab yi ñuy defar. ñetti bànqaas yu bokkut. benn bi dañ koy wute ji ba Côte d'Ivoire. waaw. benn bi dañ koy wute Mali. waaw. benn bi dañ koy wute fii ci réew mi. la ilaha illallah. suñ ko defaree nag ba jox ko nit ki.
su nekkee ne nit ki dafa woon problème mu sëy waaw nga xam ne buy sëy day gaaw a daanu waaw kooku moom li ma la wax rek boo ko jëlee boo déggul wàcc ma sonn naa la ilaha illallah ñëwal ñu delloo yàgg nga ko wax sëñ Modou ñun garab guñ lay jaay waaw dañ la koy garanteel maa ci xam dara maanaam ñun dañ laa wax ne ñun suñu adresse mi ngi Touba Alié ci gendarmerie bi gépp garab goo xam ne dañ la koo jox waaw wax la ca jour yañ la cay wax waaw waxuma la sax maanaam mu faj la ba noppi ëpp ko waaw jour yi ñu la wax bu ko ëppee rek boo ñëwee ñu delloo li nga joxe woon waaye bu nekkee ne koo xam ne awraam dafa dellu waaw wala day sëy day gaaw a daanu waaw wala xeet yooyu waaw moom yàlla may nañ ci lool bëriwul foo koy fekk ki dul yegg nag waaw ki dul yegg waaw ki nga xam ne du kii moom am na kii da koy mën a jël xam nga ki nga xamante ni si tey maanaam moom am na ñoo xam ne fi ñu yegg ci télé dafa doy waar am na ñoo xam ne bu ñu jubee seen soxna rek bàyyi ko nañ kooku musiba la am na ñoo xam ne mënuñoo def ñaari minute ci seen kaw soxna am na ñoo xam ne danañ sëy waaw waaye seen manniw moo dul formé am na ñoo xam ne ay wallax njaan yi nga xamante ne si maanaam ñaari wallax njaan yoo xam ne ñoo war a jaxasoo ñoom seen wallax njaan yooyu moo dul màgg yooyu yëpp rek bu ci arrivé nit ki rek mën na koy gàllankoor ci su am doom jafe ko waaye yooyu yëpp nag waaw yiñ ci yor waaw yàlla daa def ne daf koy réglé ci lu gaaw moom daal kii moom du ma bëgg sax nekk di ci wax ndax xam nga jamono ji moom làmmiñ yi ak wax yi ak nii la mel daa bari dëgg la man damay bëgg yow mi nga xam ne dangaa jaar fu nekk jënd garab gu ne isin xool def fu ne ba jàpp ne sa garab amatul gisoo résultat kaay nga jël garab yii ci cabinet dane ñaari seex yi nga isin nga xool mais sëñ bi ni góor di amee jafe-jafe jigéen tamit noonu lay amee jafe-jafe waaw jigéen ni muy amee ni góor di amee jafe-jafe sëy noonu la jigéen di amee jafe-jafe sëy am na jigéen ñoo xam ne bu ñu sëy day metti am na jigéen ñoo xam ne duñ tooy waaw am na jigéen ñoo xam ne duñ daanu yooyu yëpp nag fi mu nekk nii dañ ci am ay solution yoo xamante ne si maanaam dañ koy defar dégg nga waaw moom daal am na loolu moom néexut a wax ci micro ci boo dee borom sutura moom mbiru yooyu dafa xaw a kii ñun moom am na nu muy demee du kii sax duñ ko ndax yarewuñ ñu noonu waaye nag liñ ci xam moom xam naa ne ci li muy faj ak ci xeetu efficacité bi nga xam ne dana ko def ci yaramu nit ki moom waaw macha allah xam naa loolu dinaa ko jàppale suur ñu jël tableau bi dessin maanaam nga wan conséquences yi nekk ci sëy ak yooyu ndax sunu borom dala cee defal xam-xam boo xamante ne man bëgg naa jaam ñi xam ko mën cee jariñu mais sëriñ bi ma fas yéene dikkaat ci loo xamante ne lu ama am solo la sëriñ bi kër yaa ngi jaxasoo ni ma koy waxee saa su nekk problème yaa ngi bari sëriñ bi diggante borom kër ak soxnaam ak diggante koo xamante ne way dencante leen sëriñ bi nopp résultat yi ñu ciy def moo nopp sax xam naa moom du ma ci taxaw tey ndax day am loolu moom li ma wax rek dama koo jàngale dama koo defee nu ne dama ko wane waaye nag ma di la xamal ne sëñ Modou ñun nopp ñu koy defal bariwul ñun duñ noobal waaw ki nga xamante ne si maanaam nekkuñu ay jëkkër ak i jabar ñooñu duñ leen noobal comme ñaar ñu naan ay dem naa fa nee nañ danañ ma ko may ak ay nangam déedéet ñun saa bu ñu liggéey nopp ki ñu koy defaral mooy jëkkër ak jabar wala koo xam ne dafa doon liggéey ak yow maanaam ngeen seq wàllu liggéey te bëgg diggante bëgg nar a tax waaye duñ jël koo xam ne bëggul ndaw si bëgg ko ñuy nopp ñaar ñu déedéet loolu lu ñu ci nit mën a wax lu tax ñu def ko tax nag métier mi dafa am ay conséquences yu bari yoo xamante ne si képp ku ci nekk war nga koy bàyyi xel muy sàmm sa digg ak borom bi surtout waaw ndax nit ki tey su nekkee ne bëggul nit ki nga wëlbati am xelam ba mu bëgg kee waaw loolu gënul musiba la li gën mooy ñaar ñii dañoo bëggante takkante nga xam ne kii bëgg na kii bëgg na kii dem ba caag am lu dox seen diggante nga dindi loola boolewaat seen ay xol bañ gën a bëggante waaye nag moom yàlla ñu ci may xam-xam boo xamante ne si waaw ki ma ci may faral di wax ne ki ma gën a soxla ci nopp waaw mooy ki nga xam ne dana dem naa fu nekk aw ma résultat la ilaha illallah yaa wax jo sa nga xam ne ki nga xam ne danaan la ci yow moom laay bàyyee laas su ma gisee résultat xayrun su ma ko gisul it dootu ma demaat feneen ñaare damay faral di wax ne ki dox ba sës kooku laa ci gën a soxla la ilaha illallah kooku moom waaw buñ ci jëflantee rek nga xam ne yàlla maye na nga xam ne yàlla moom xañut ñëpp moom la ilaha illallah waaw ndax ñun moom sëñ Modou li may faral di wax rek waaw mbir mi moom yàgg nañ ci xam nañ ko bu wér a wér nit lim nekk depuis 2021 ba tey di ko fësal waaw te mos ci am benn gàllankoor waaw gis ceeg nit ku ne jëflante ceeg ku ne waaw te mosoo gis kenn koo xamante ne si day xëy naan ko yaa ma defoon nangam waaw
loolu métier moomu mën naa ko. sëñ Modou dama laa wax ne man ci état bii ñu génn. waaw. li gënoon a metti laa doon def. muy lan. mooy di ñaan. waaw boo noppi di opposé wu. la ilaha illallah. maanaam état bii fi ne bi fi ne. képp ku mas di fësal mbir. waaw te nekk ci lu dëng. waaw bi fi ne bi ki yoon. waaw état Macky Sall ñeme woo leen opposé wu. la ilaha illallah. waaw. ndax soo ko daa def rek. boo nekkee ci lu leerul rek. dëgg la tëj nañ la bu yàgg. dëgg la. waaw dama nekk naa fi di jàmmaarloo ak ñoom ba keroog ñu fi jugee. dëgg la te benn buntu mosuñ ko am. dëgg la yow Sénégal moom la soxal. kon dama lay faral di wax ne. waaw lii may def nii. doonul lu ma doon. effectivement. man nekkuma ñi nga xam ne dañu naan dama ko doon ci sama baay ak dama ko doon ci sama nangam man daf maa yitteel ma dem jàngi ko. mbapat. bi ma ko jàngee ba noppi itam. xam liy conséquences yi. ma di ko wattandiku. xam li nga xamante ni si itam mooy jëriñ nit ñi. waaw ma jël ko di leen ko defaral. waaw. moo tax daal ñett yi mën naa laa garanteel ne. waaw saa bu ma ci jëflante ak nit. waaw bu ma ko bu ñu wëlbati ko. waaw lam may njëkk a wax mooy. waaw fu nekk dem naa fa. waaw waaye seet gu leere nii maa ngi koy door a gis. la ilaha illallah. ndax ñun sëñ Modou sunu seet dañ la koy décortiquer. très bien. benn par benn. très bien. lu ci ne ñu wax la gaar gim la gaar ak yan anam nga koy gisee. très bien. xam nga sa bopp day metti rek te waxoo nit ki fan la boppam di metti ak lan moo waral bopp bay metti fi mu ne loolu taxul nga naan bopp bi day metti da ngay xam ne bopp bi mu doxee ci naaj wi heure sàngam heure yii da ngay xam ne bopp bi sidit gii moo déplacé wu loolaa waral muy metti laa bëgg man. maanaam moo tax bu ñuy seetal nit lépp lu ne ci mbiram waaw dañ ko koy wax moom alhamdulilahi rabbil alamin daal sëriñ bi nga sëriñ fii xam-xam yu am solo mais sëriñ bi damay génn ci côté ay sëy ak sexe ak yooyu waaye damay dëkk ci li nga xamante ne amal na importance ñi nga xamante ne ñoo yor ay place waaye ki nga xamante ne dafay sanc maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci bërëb sëriñ bi ki nga xamante ne dafa nekk ci bërëb nga war koo samp war ko defar ay mbir maanaam ki nga xamante ne place am dafay am ay yàqu-yàqu ak yi ni mel ndaxte gars yi ñu ngi liggéeyante seen biir waaw xeeru soxor ak xeeru yàqante fépp foo dem danga ko fay fekk waaye nag jëmmi yow nit ki yow yaa war di farlu dëgg la dëgg naa dëgg ndax nit ñi mënoo leen a tee wax waaw mënoo tee leen a yàq mënoo leen a tee jëw waaw mënoo leen a tee nga jug ñi di la fa kasal dëgg la damay wax sànq kenn rek ngay gis ko amutu foo fekk ko amutum noonu rek waaw moo nekk ku tekki dara la waaye ñi gis saa boo tàmbalee ci taxawal dara di fés ñi di la gis yàlla tàmbali di la dimbali waaw moom day dégg nag tuuma yi day bari fa kasal yi day bari ñii di dem ci sëriñ di la yàq day bari yooyu yëpp nag soo pariwul sa bopp waaw wal xiyaas billah sëñ Modou ubbi nit waaw dañ koy defal nit ci gratuitement dañ ko koy may damay faral di wax ne képp koo xam ne yàq da ngaa sentir ne foo dem di liggéey balaa yàgg ñu jëlee la fa way laa sax duñu la jël waaw wala yow lu nekk maanaam def nga ko te mënoo am résultat ci li nga bëgg kooku moom insha allahu taala liñ la ciy defal waaw baat ak tool lay doon damay faral di wax ne nit ki su nekkee ne ay mbiram daa yàqu koo xam ne dafa doon dox ba ci yàgg amatul dara waaw wala koo xam ne mës sa taxawal dara waaw wala koo xamante ni si maam day def kii sëy bu mu dugg mu yàqu waaw kooku moom mën naa solow daalam ñëw fii ci cabine bi gratuitement nga koy defal su ñëwee dimanche dañ koy may ay sangat gratuitement insha allahu taala loolu yomb lu ma koy dégg dañ ko koy may gratuitement dañ lay raxasal saw yaram ba mu set ubbil la say mbir ba mu set waaw ñu yëkkati ay sangat may la yoo xam ne foo ko laalee waaw bu jeexee da nga ko wutiwaat waaw dëgg daal lay war mais sëriñ bi ñu fas yéene nag ndar keppee jotaay bi loo xamante ne loo amal importance internautes yi la te saa su nekk dañ la ciy xaar muy combat ki nga xamante ne moo di Modou Lo ak ki nga xamante ne moo di Sa Thiès sëriñ bi combat boobu lan nga ci lan nga ci indi tey waaw xam nga damaa waxoon ne ñi nga xam ne seen mbir daal lëndëm waaw ci ñoom ñaar ci combat boobu nga xam ne taxawagul ndax des na presque 8 mois xaw ma 7 waaw ma ne la woon da fi mu nekk ni ñoom ñaar kenn ku ne da ngaa téye ci fukk ak benn la la tey insha allahu taala bu gën a jub si danaa la ci décortiquer lu leer loo xamante ne si waaw ci man rek nga koy dégg laay ne xam nga coow li bëriwul waaw gisoo kenn kuy dégg di wax naan nangam wala nangam waaw fi yow rek ay wax waaye fi mu ne saa bu ma joxee ñëw diw waaw nga tàmbalee dégg nit ñi di wax ndax xam nañ ne am na lool waaw bari na sëriñ booy gis muy wax balaa wax ci dara day ñëw déglu ba xam man la ma ci wax ba noppi dëgg la xam boobu muy xam-xamu seet waaw yàllaa ñu ko may te insha allahu taala
Modou Lo ak Sa Thiès ka cay dégg daal maa da koy wax. laa ilaaha illallaah mbokk yi foofu la ñuy nar keppee jotaay bi ak Serigne Cheikhouna Diop Serigne Novar nee naa leen listixaar gu wóor seet gu wóor gu amul genn nattable sëriñ bi moo koy def sëriñ bi fii la ñuy teg sunu loxo bu ñu dellu see mu gën fee neex ci yeneen i waxtaan ak Serigne Cheikhouna Diop chaque semaine bu nekk incha allah ñu fas yéene ci ànd ak moom ni mu leen ko waxee numéro téléphone yaa ngi noonu ci barre d'écran bi képp koo xamante ne bëgg nga ci sangat gratuite yi nga xamante ne mi ngi koy amal fas yéene ci dimbali jaamu yàlla yi ngir nekk ne dañoo sonn dem nañ fu nekk ñu leen di nax di leen arnaque nee na sëriñ bi nag mu fas na yéene taxaw leen dimbali leen ci seen i jàngoro mbokk yi lii la ñu leen indiloon ak Serigne Novar jërë ngeen jëf